أفضل خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bii di leen baalu xaq di ñaan sunu borom jéggal nu te yërëm nu te musal nu ci seytaane. bu soobee sunu borom sunu xutbab tey ñu ngi ko fas yéene jëmale ci wakkeelu ci yàlla, sukkandiku ci moom, jël lépp bàyyee ko ko. muy jikko ju am solo yoo xam ne jikko ju mën a noppal jàmbi la, jikko ju mën a féexal xolu jàmbi la ci mboolem naqar yu mënoon a am ci moom. bu làmboo jikko ji rek naqar yooyu du amati ci moom, ndax daa jël lépp delloo ko ci yàlla, wakkiirlu ci moom. mbokk yi, wakkiirlu ci yàlla mooy sukkandiku ci moom, xam ne lépp moo koy def, dàqantiwut nag dara ngay jug dem di defi ay sabab ngir la nga bëgg mu am, ndax loolu la yàlla bindee àddina. waaye soxla soo mën a am itam ba koy jug di doxi, na nga jiital ne loo mën a dox te soxla sax sa soxla si yi ngay doxi ak loo ca mën a def taxul soxla sa sotti. jiitalal rek ne dogalub yàlla mooy sottil soxla, ndax soxla soo mën a doxi am na koo xam ne ba mu ko bëggee doxiwu ko yàlla sottilal ko ko. loolu moom la yow tawfiq. loolu nag yàlla da koy doxee léeg-léeg. am na koo xam ne da koy doxi sonn ca lool ba yaakaar ne soxla sa moom du sottiti, ba mu génne ca xelam mu xëy yàlla sottil soxla sax. am na koo xam ne day jug dem rek daal di wax tuuti ba mu def tuuti soxla sa sotti. kon boo xoolee ñett yi am na koo xam ne nag ñeenteel bi mooy koo xam ne sonn na ca soxla sa ba lu yàgg te yàlla sottilu ko te du ko sottil ba faw. kon mbokk yi, ci doxalinu yàlla moom mooy doxale nii ci ab jaamam. kon loo mën a def ci la nga bëgg tax ngay jug di ko wuti, jàppal ne loola effort la, sabab la ngir la nga bëgg mu am. waaye bu amee ci tam lañ ca wax ak lañ ca jëf sottilu ko, yàlla la neex rekk mu am. ndax loolu day boo ko xamee soxla sa du la jaral ngay wax mukk loo xam ne amul, walla nga cay jëf lu ñaaw. ndax mbokk yi, soxla soo mën a wut nag boo ca defee lu bon te soxla sa faju wut, perte nga ñaar. am nga bàkkaar te itam ñàkk nga soxla sa. boo ca defee lu bon ba soxla sa faju na, waaye am nga ca bàkkaar te mën naa am doo ko jëriñoo. loolu lépp nag li ciy dimbale mooy wakkiirlu ci yàlla. moo tax suñu boroom day wax ci alxuraan di diggal ñi gën ni ngeen wakkiirlu ci yàlla, ñu ngeen jël mbir yépp bàyyee ko te ngeen di defi ay sabab. Seydina Ibrahim daan na wax naan lan moo tax duñu wakkiirlu ci yàlla, wa maa lanaa allaa natawakkala ala allah wa qad hadaanaa subulana wa lanasbiranna ala maa aadaytumuuna wa ala allahi falyatawakkali almutawakkiluun. lan moo tax duñu wakkilu ci yàlla mi nga xam ne moonu jubal, te jubal ga la ca jiitu mooy liñ xutba woon bu yàggul rek. mbooleem li ngay jariñoo ci àddina, xel ma, bët ya, tànk ya, lépp jox na la ko ba noppi nag dimbale la ngay ab jullit, ba noppi tànnal la aw yoon te mooy siraatal mustaqim. loolu rek doy na sëkk. nee na nag bu dee yàlla moonu jubal, laneen lu ca toppaat ci ay lor, moo xam lor ya dafa bàyyi ko ci yàlla direct, walla da koo jaarale ci jaam ba teg ñu lor ga. kon nag mën nañ koo muñ, ndax kat ci yàlla ñu way wakkil lu ñépp ci yàlla la muy wakkil. mbokk yi, keroog yëfër yi bi ñu dàqee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak Ababakar Sadiq radiyallahu anhu, dañoo daw ba dugg ci benn xunte mu suufe te lëndëm. keroog Seydina Ababakar Sadiq tin na lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taxsan inna allaha maana is yaqulu li saaxibihi laa taxsan inna allaha maana. bul jàq, bul ragal, yàlla mi ngi ànd ak ñun. maa baalu snayni allahu saalisuhuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaar ñoo xam ne yàlla moo leen ñetteel, jarul ragal, jarul tiit. te mu ne day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wakkil woon ci boromam rek ba muy wax loolu, waaye amutoon benn yaqin ne yàlla
dana ko musal ca noonam yooyee li muy doon sax ab yonent moom it fit waa ngay raf-rafi ndax ñi leen dàq ji woon ni ñu taree woon ak ni ñu doyee woon war yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ragal yàlla mi ngi ànd ak ñun ci saase yàlla wàcce ab sécurité ci ñoom fa anzala allahu sakinatahu yëngu ci mu dëgëral leen ci ay soxdaan yoo xam ne gisuñ leen wa ayyadahu bi junuudin lam tarawha ay malaaka yoo xam ne ñu ngi leen di wër di leen wat li ko may mooy wakkilu ci yàlla Seydina Ibrahim ba mu nekkee ci ay nitam sonn lool nga xam ne lépp lu war a jëfandikoo xañ nañ ko wakkilu ci yàlla moo taxoon mu dem ba àgg ci alladi xalaqanii fa huwa yahdin yàlla moo ma bind dana ma jubal te yàlla moo ma bind jox na ma gémmiñ te xam ne gémmiñ ji lekk doo laa ci mën a defee ak di ko tudd waaye walladi huwa yut'imuni wa yasqin dana ma jox ma lekk te dana ma jox ma naan wa idaa maridtu fa huwa yasfiin bu ma feebaree yàlla sax moo may fecc waaye walladi yumiitunii summa yuhyiin moo may rey moo may dekkil walladi admahu an yaxfira li xati'ati yawma diin ci moom laa bëggee laa yaakaari mu jéggal ma samay ñawteef ci bisu pénc ba yawmal qiyaama lii lépp ci wakkilu ci yàlla moo tax yàlla daal koy dimbale daal koy wallu ci mbooleem li mu wax nii sunu borom nee na ci alxuraan képp ko wakkilu ci yàlla yàlla doy na ko sëkk wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu waaye yëmu ca inna allaha baaligun amrah ay mbiram day gën a baax day gën a jëm ci kanam keroog xare Uhud dañoo gañe jullit ñi gañe bu metti wax nañ ne keroog ba jullit ñi di wëlbatiku di dem ñu ëpp ci ñoom dañoo lafañoon di raam mënuñoo dox ngir ñii damm nañ seen benn tànk ñii seen ñaari tànk ñii fuqi nañ seen bët seytaane soppaliku nit ñëw ne leen nit ñaa ngi ñëw de daw leen alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum daw leen gaa yaa ngi ñëw ñu ngi jóg par seen ginnaaw dafa mel ne wax jooju seytaane wax da leen a dolli ak ngëm fa zaadahumu imaanan ñu ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil ñu daal di tourné waat ngir jàkkaaroog seeni noon ya xasbuna allahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadl lam yamsashum su'un wattabahu ridwan allah wallahu du fadlin azim mbokk yi ki doon xeexal yàlla dem bañ dagg tànk bi wala ñu dagg ñaari tànk yi wala ñu yàq bët ba ndeysaan amatuñ benn pexe ndax mënuñoo dox xanaa kay maroon nañoo daw ak niñ ko mënee doon def foofa sax daw mënu faa nekk ndax raam rek nga man waaye dañoo tourné waat ngir wakkilu ci yàlla ngir jàmmaaroog noonu yooyee kon mbokk yi xat-xat yoo mën a nekk ak loo mën a bëgg ci àddina mu too faju wakkilul ci yàlla tey def ay sabab te jaarale ko ci yoon ngir soxla soo sa faju waaye nag bul def ak tawaakul Sëriñ Tuubaa mi ngi koy leeral ci Masaalikul Jinaan wakkilu naa ci yàlla naa toog rek bu neexee yàlla dana faj sama soxla déedéet loolu lu jikkoy jullit am na bis ab benn saxaaba yi ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko an sa giléem gi mu ne ko yeew naa ko ca garab ga dénk naa ko yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko danga koy indi bi ci biir kër gi soog koo dénk yàlla kon fa mu ko yeewoon yàlla nga fa waaye defut sabab yi tax giléem nga mucc moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko danga koy dénk yàlla ci biir kër gi ndax mën nañ koo jël foofa lan moo tax nga ne wakkilu naa ci yàlla te bu lekk jotee faw nga def ay effort ngir lekk da nga jël sa loxo cibb wala nga jël sa kuddu cibb sex jéem a wan bu neexoon yàlla nga sex te la nga sex du jàll bu neexoon yàlla nga jël kuddu gi te doo mën a lekk waaye lekk nga ne lekk yépp nekkul ne sa loxo bii moo lay lekkal déedéet nekkul ne sa gémmiñ gii ci nga mën a jaaral lekk ba mu jàll yàlla rek moo ca bokk kon ak tawaakulu baaxut te mooy tayel xaw a yaafus ci lépp soxla boo am nee naa toog ba yàlla faj ko jurul ma koy wuti loolu baaxut di jikko jullit ab jullit bu amee soxla day wakkilu ci yàlla ba noppi dem wuti soxla sax di ñaan yàlla loola faju wakkilu ci yàlla nag mooy bu fa wut doo mer ndax danga naan yàlla la neex faju wut kon naa dellu ci moom mbokk yi keroog Sidina Muusa bi ko Firawna toppee ak ay soldaaram yu bari yor ay mbir yu bari yu mën a rey ay nit Sidina Muusa ànd ak ay nitam
di daw loolu sax mi ngi xew woon ci bis bii ñu jàll bu yàggul rek bi Ashura bi Seydina Moussa di yow ànd ak ay nitam dem ba ndakate yoo fan jëm géej ga la dem ba jàkkaaru géej ga xam na ne ay junni ñu ngi ci seen ginnaaw mënuñoo dëpp ndax buñ dëppee ñu rey leen te buñ sóoboo ci géej gi la keroog Seydina Moussa tin na ak ay saxaabaam yi mu àndaloon waaye lu wax qaala kallaa inna ma'i rabbi sayahdiin yàlla nañu ànd ak man xëy na dina ma jubal dina ma dimbale ci saase rek sunu borom ne ko fa awxaynaa ilaa Moussa an idrib bi asaaka al-bahra sa yat wi jël ko nga dóor ko ci géej gi xam nga ne yat mënut a xaaj géej te dëgg-dëgg waaye wakkilu ñu wakkiloon ci yàlla yàlla moo def ca yat wa mu mën a xaaj géej gi moo ne ko dóoral ci géej gi mu dóor ci géej gi def ñaari parti mu jaar ci digg bi dem bi mu jàllee ay nitam bi Firawna suuboo rek géej ga daal di tappaloowaat ñu daal di lap fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim wa asrafnaa samma al axirin wa anjaynaa Muusaa wa maahu ajmain kon mbokk yi suñu borom nee na yéen ñi gëm na ngeen gëm yàlla te ginnaaw ba ngeen ko gëmee na ngeen ko jébbal lépp wakkilu ci moom bu dee ay jullit ngeen kon bokk na ci li wane ne nit ki ab jullit la mu wakkilu ci yàlla ci léppam jox ko léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis tëdd na benn yëfay ñëw daat koy fare ginnaaw war ci kawam xoj ko daal jël jaasi ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba mu siggee mënta gis waa ji ngir xoj giñ ko xoj jaasi ji rek la gis waa ji ne ko man yamna'uni an aqtaluk lu tere tey ma rey la lu tere tey ma rey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wakkiloon ci boroomam xool la allahu rabbi yàlla rek moo tee nga rey ma bu doon man de day xanaa dama koy tagg naan ko baal ma jéggal ma ak ñu bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yàlla rek moo tee nga rey ma waa ji tiit ba jaasi ja wadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam for jaasi ji gaaw war ko ne ko yow it lan moo tee ma rey la waa ji ne ko anta axun karim ibnu axin karim yow de mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax di ku baax bàyyi ko fu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di sànni jaasi ji daat koy jéggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen nit ñi bu ngeen wakkilu woon ci yàlla dëgg wakkilu suñu boroom dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgale picc yi xam ngeen ne picc amul xel picc ndaw na picc amul fenn fu mu mën a jëlee lu dul ci kaw asamaan si rek ak ci kaw garab yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na picc day xëy xiif bu gontee suuf taxdu ximaasan wa taruuxu battaanan saa yu xëyee rek xiif moo tax fajar teel ngay gis ay picc di wuti luñ lekk ci kaw asamaan si bu timis ti bëgg a doon gisaat leen ñu wàññeeku ñoom ñëpp di ñibbi yàlla jox na leen luñ lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag boo leen meloon ne picc yi ni ñu wakkiloo ci yàlla yéen nit ñi nga xam ne am ngeen xel yàlla dana leen defal lim defal picc yi amuñ benn entreprise bu ñuy liggéeyee amul benn mbir moo xam ne mën nañ caa nekk lu dul yaakaar yàlla wakkilu ci moom moo tax suñu borom nee na yow jaam bi na nga wakkilu ci ki nga xam ne du faatu mukk wa tawakkal ala alxayi alladi la yamuut jël say mbir yépp bàyyee ko lu mu def ak lu mu doxale ci say mbir nga sant ko ca te gëm ko te xam ne noonu rek la loola moo gën ci yow yàlla yàlla yërëm te dimbali ñu wax fi Allah wa lakum wa li saa'iril muslimin